xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa journal bi di Observateur daal dina ñuy fësal ay xibaar yu yees jëmale ko ci cambriolage bi nga xam ne moom lañ amaloon barki démb ci guddi ci biir trésor public te ñoom ne ku amal sàcc boobee soit foofu lay liggéeyee soit ku fay liggéeyee moom moo ko daal di yónni. waa Observateur ne lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne sàcc bi ba mu duggee ci biir trésor public ku xam fu mu doon jëm la ndax ñoom ne sàcc bi dafa daal di jublu directement ci deuxième étage ci bureau 18 bureau 20 ak bureau 22 te ne sàcc bi ginnaaw ba mu agsee ci bureau yooyee ne ci bureau bu nekk dafa dugg daal di rocci akub ordinateur waaye tamit ne sàcc bi ci bureau 18 bi nga xam ne moom moo yore woon xaalis daal dina fay jël 200 000 francs ne yeneen bureau yi nga xam ne amul woon xaalis sàcc ba nekk fu woon sax di jéem a xool de gauche à droite ndax daa xamoon que ne bureau yooyee amuñu xaalis ne tamit ordinateur yi nga xam ne moom la sàcc bi daal di jël moom mooy ordinateur yi nga xam ne dañoo liéwoo directement ak serveur principal bi di ordinateur yi nga xam ne ñoom ñoo yore données yu gën a sensible ci finance ci trésor public. te ne si lu yàggul dara ci réewu Sénégal waa trésor public dañ leen a tudd ci coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne moom moo daal di sabab ñu daal di teg loxo homme d'affaires bii di Tahirou Sarr waaye tamit daal di teg loxo homme politique bii di Farba Ngom donc ne enquête yi buñ ko daan amal foofee ci trésor public par la force ci ordinateur yooyee dinañ ko daal di jëfandikoo. journal bii di Observateur ne donc ku amal sàcc boobee soit day liggéeyee ci trésor public soit kuy liggéeyee ci trésor public moo ko daal di yónni daal di koy indiquer bureau yu mu war a daal di fekk ordinateur yi ak bureau bu mu war a fekk xaalis ci foofee ci trésor public. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.